اللهم اشف مرضانا. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey ci Washamsu TV. fan yi yëpp ñu ngi leen di andil njariñ loo xam ni te njariñ nag ala kulli xaal dafa am solo, ndax nit ki dund te jariñu wuloo itam dina bare loo bëgg ci sa dund du ko mat. looloo tax nag ñi doon indi njariñ yi, wande ak lu ci mënti doon mooy njariñ li dafay tënku ci alquran ak sunna. te itam ñuy ñaan yàlla mu musal ñu ci bépp xeetu bokkaale. tey nag ñu ñëw ci alquran di xamle ni yàlla ni mu gisee lan mooy mbaax, ndax da nga dégg ñu naan diw ako baax, diw ako baax, diw ako baax. ndax ñun ni ñu tudde baax ak ni yàlla tudde baax ñooyam. borom bi subhanahu wa taala mu ni laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakin albirru mimman amana billahi walyawmi alakhiri walmalaikati walkitabi wannabiyina wa ata almala ala hubbihi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي رقاب وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء. kon yàlla dafa lim ni duwul ni baax rek mooy nga julli kese boo ci yemee taxul muy baax. gis nga de kon su fekkonte ni julli kese allahu akbar asalaamaaleykum yàlla soxla na ko, mais dafa bëgg nga am ak mbaax. lan mooy mbaax? yàlla ni ñu an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq. julli duwul rek ngay sëgg ka siggi di dem màkka di ñëw ak di def ay naafila ak di dem ci jàkka yi. yàlla nee na baax na mais doyul. yàlla ni lan mooy mbaax? walakin al birru man amana billahi wal yawmil axir. nee na mbaax dëgg-dëgg mooy koo xam ni gëm na yàlla. lan mooy gëm na yàlla? li yàlla ni bàyyi leen ko nga bàyyi ko, li yàlla ni tere, li yàlla daf ko tere ni bu leen ko def bool ko def, loolu mooy gëm yàlla. mais nag su fekkente ni wax nga ni rek gëm naa yàlla, amantu billahi waxda, dëgg la gëm nga yàlla, mais ndax lim la tere yaa ngi koy bàyyi? est-ce que lim la sant yaa ngi koy def? kooku kon ñu mal nit yi gëm na yàlla. kon su gëm yàlla ci nuñ koy mën a xamee ni moom gëmam googu wax na ko ci làmmiñ mais jëfe na ko ñu gis. wal yawmil axiri, mu gëm ni bisub alaxira ba am na. kon du jàpp ni àddina kese mooy dëkkuwaay. moom nag comme mu waajal ni alaxira moom itam dëkkuwaay la. dama doon wax ni alaxira mi ngi mel na Parcelles Assainies. Parcelles Assainies da ngay ñëw bindu pour am kër, ngay cotiser. boo amee téeméer baax na, boo amee 1000 francs baax na, boo amee 5000, boo amee 10 000, loo dugal bu yàggee bu matee nga am sa kër. àllaaxira tam noonu la mel. kon àjjana mi ngi mel ni ngay cotiser sa Parcelles Assainies pour boo demee nga am fa foo dëkkee. su fekkee nag da ngaa topp àddina bi rek di daw ba dee ñëw te defoo fa dara, boo demee luñ la waxee àddina loo fa doon def. est-ce que gëmoo woon àllaaxira nga ni kay lan nga liggéey pour fii? kooku kon nit ki war na bàyyi xel. kon lu ñu gëm yàlla bëgg àddina nañu bàyyi ni dëkkuwaay ba dëgg mooy àllaaxira. fii dañ fiy jaar rek jàll. kon da nga koy jëf di ut tuyaaba ci façon bu mënti doon da nga ut ci tuyaaba. wal malaayikati, nga gëm ni malaayika yi am nañu. malaayika yi nag bul jàpp ni lenn yàlla la ñu, jàppal ni lu ñu baax ñoom malaayika ay jaami yàlla lañu. nga xam ni yàlla moom malaaka ma ak ku mënti doon ab jaamam nga. kon malaayika amul benn maqaama lu dul jaamu yàlla kese la. wal kitaabi, nga gëm téere alquran, téere yi ñu wàccee bi ñu wàccee ci yonti yàlla Musa muy tawraat nga gëm ko. bi ñu wàccee ci yonti yàlla Daawuda muy Zaboor nga gëm ko. bi ñu wàccee ci yonti yàlla Isa muy Injil nga gëm ko. ak bi ñu wàccee ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp nga gëm ko. lan ngay gëm mooy li nekk ci téere bi, la mu santaane nga di ko def, loolu mooy gëm téere bi. wan nabiina, yonent yi yàlla yónni yépp nga gëm leen ni ñooñu kët yàlla moo leen yónni ay yonent yàlla lañu. doo ci weddi kenn.
nee naa même ñun jullit ku ci ñëwoon nga weddi Isa wala nga weddi Moussa génn nga ci lislaam kon ñun dañuy gëm yonent yëpp yonent bu fi ñëw rek ñu gëm ni la mu wax yàlla moo ko waxloo mais waxul ci coobare boppam wa aatal maala ala xubbihi ak itam nag muy joxe alalam te fekk moom li muy joxe nim ki mu koy jox ni mu ko bëggee moom itam noonu la ko bëggee moom dama daan wax ni kon bul joxe ñam wu farax ndax bëggoo ko kon bul joxe ñam wu ñu caxatee déedéet kon li baax mooy foo yekke sa boolu añ yekkal sa bool boo xam ni ku ñëw du ko xàmmee li waa kër gi lekk bu dee sa reer nga def ko noonu bu dee sa ndékki nga def ko noonu mais ñu yekk muy caxatee nga di ko joxe non loolu comme bëggoo ko yàlla nee na li ngay joxe ki nga koy joxe nam ko bëggee yow itam noonu nga koy bëggee mu bindal la ci tuyaaba moo tax mu ni wa atal maala ala xubbihi fekk yow bëgg nga ko zawil qurba ñi nga xam ne sa jege ñaale lañu mooy ñu nekk ci biir kër gi boo njoree dépense di leen jox ñu lekk ba suur mais buñ nekk ay surga yow nga lekk yaag sa njaboot ñoom ñuy xiif non yàlla bëggul loolu dafa bëgg kër gi ñëpp lekk ak ñan ak dëkkandoo yi nga dëkkal mu óor ni kii kat maa ngi dëkk ak moom te óor na ko ni cin tàkkul këram yow nga xam ko ba pare bañ koo dimbale kon yow doo ba léegi yow gëmagoo kon ba léegi amagoo mbaax kon ndekete ni ngay dimbalee sa kër gi ak njaboot gi nga jur ak gi nga jurul ci biir kër gi ba lépp loo am nga bokk ko ak ñoom ñi nga nekkal ci koñ bi itam koo ci xam ni soxla na dara te mu wóor na yow am nga ko ala kulli xaal nga di ko dimbale yàlla nee na kon kooku itam yaa ngi ci baax wal yataama al yataama mooy koo xam ni way juram bu góor dafa dundatul yaayam rek a fi nekk mu jaaxle lool école am jot amul lu mu jënde ay fourniture tabaski jot amuñu tabaski wala amuñu mbubb wala ñu sonal leen ci façon yoo xam ni macha allah nga xam ni kii kat bu seen way jur wu góon doon dund kon danañu am nga gis ni kon ay miskin lañu ay njërim lañu wax dëgg yàlla maa ngi leen di dimbale kon te yàlla tax yàlla nee na kon ba léegi yaa ngi ci wàllu baax wal masakini miskin nag mooy koo xam ni ci baatu olof ku jafe la mooy ku ndóol koo xam ne amul dara bu añee tey bu subaa du xam fu muy reere yow nga xam ko ci koñ bi léegi nag nga tëdd ba guddi nga yóbbu fa saaku ceeb ni ko boo demee ni ko sama papa moo la ko jox ko tuuti lu mu dépensé te kenn bañ koo xam nag nga def ko rek ngir jëmmi yàlla ne kon nag yow yaa ngi ci yoonu baax wabana sabil mooy nit kiy tukki ñëw ba ci seen quartier mu ni man kat damaa doon tukki jaar fi sama yóbbal dafa jeex wax dëgg yàlla awma dara ma gis ni ay mbokk jullit ngeen may sàkku ndimbal ci yéen bul wax ni waa ji trian la déedéet sa yoon nekku ci comme nee na dafa doon tukki donte milliardaire la ca dëkkam te moom amul dara fi mu nekk yàlla nee na jox ko gis nga mu ni kon bu fekkee jox nga ko te boo xasee ba joxe ko ci jëmmi yàlla kenn mënatulaa nax bul wax ne waa ji dafa may nax déedéet boo ko tuddee yàlla moom kenn mënatulaa nax même bu la waa ji naxee yàlla moom daf lay fay ngir moom ndax da nga ko tudd kooku mooy wabni sabili was saa'iliina ki nga xam ne nag moom dafa ñëw di yalwaan da nga ñëw ci jàkka yi bokkum jullit buy ñaan ordonnance nangam ñu naan déedéet ndegam tudd na rek ni ñëw ci julliti rek jox leen ko seen yoon nekku ci kooku wa saa'iliina ak ñi nga xam ne itam rus nañoo laaj nag te amuñu ndax dafa am ki nga xam ne moom mën na ñëw laaj ak ki nga xam ne moom dëgg kersaam mayu ko mu laaj ku ngeen ci xam rek na ngeen ko jox su ngeen koy jox rek na yàlla tax wa fi riqaabi nee na riqaab nag dañ ko doon tuddee buumu njaam ma ni déedéet riqaab mooy kii war a fay luyaas te amul lu mu fayee luyaas waaw boroom kër yi nekk fii ci Ndakaaru di luye nit ki di ko luye weer wu jot mu fay la te am na ñoo xam ni wóor na yàlla ni bala ñoo am lu ñu fayee luyaas dañuy sonn waaw yéen ñi yore kër ndax du ngeen am benn weer yéen jullitu yàlla yi nga ni man kat comme ñi ngi may fay weer wii de bu soobee yàlla may naa ko yàlla luyaaskat yi ni leen weer wi may naa leen ko ngir jëmm yàlla wa fi riqaab ndax buum googu nga xam ni bu doon buumu njaam dañ la yeew mënatoo dem dara mais ki am bor am na buum goo ko tënk da nga gis luyaaskat boo xam ne sax bu ko óoree ni borom kër gi dana ñëw tey dafay daw ndax wóor na ko ni amul lu mu fayee luyaas te bu ñëwee fay leen luyaas nga am kersa am naqar dépense ordonnance kon fa tabaarakallaahu loolu nañ ko bàyyi xel ñi ngi yem fii nag ba beneen yoon ñu àggale
ba léegi yàlla tuddagul julli ak li mu lim lépp. kon ñu ngi leen di dégg daje incha allah beneen yoon bu ñu ñëwee ñu tàmbalee ci julli ñu xam ne kon ndekete julli rek du baax asalaamaaleykum wa rahma wal baraka.